mais ñu ko def lii wax dëgg yàlla man mii bett nañ ma ba ci kanamu yàlla barki alxuraan bett nañ ma trop bett nañ ma lool. sant bi. maa ngi tudd Mame Diarra Bari. waaw Mame Diarra ndax mën nga ñëw tuuti ci fee yi nga xam ne nag moom moo jotoon am keroog bi ngay doxantu bi ak ki nga xam ne moom mooy Papis. waaw Pape daf ma woo. ne ma foo nekk man nag maa ngi nii suñu kër mu ne ma xam nga dañoo tàmm di mbalagante mu ne ma yaa ngi seen kër man nag maa ngi suñu kër ma ne ko yow bàyyi tooñ maa ngi nii suñu kër dangaa mën a mbalag mu ne ma kon jox ma sa yaay ma jox ko sama yaay pour mu gën a wóor mu ne ko jaare mi ngi toog ma ne ko sama papa xam nga ñeent fukki guddi tay la mu ne ma waa ma ne ko sankal see yooyu ci laa nekk mu ne ma waa kon man maa ngi nii sax dafa ñëw ci yoon ma ne ko mu ne ma waa ma ne ko waaw léegi ma toogaat ba mu yàgg ma woo ko ma ko yow na ko yow footal mu ne ma maa ngi nii ci yoon bi léegi ma egg si ma ne ko waa kon baax na mu ñëw bu ñëwee ñu toog tuuti léegi ñu ñëw si fii man ak moom pour seen kër fii ñu ñëw si fii seen kër bi ñu ñëwee ba ci tali karo bi la ko benn policier dogaale ci lu ñu wax nee na policier la moom léegi ci la ko dogaale daanaka kii kan la Pape taxawal mu taxaw mu commencé di xool ay poosam comprendre mu commencé di xool ay poosam mu ne ko yow doo ma xool léegi ci la keneen ki ñëwee ak otoom freiné ci ay tànkam mu ne ko doo ma xool kii moo may xool mooy kii indi oto bi mu ne ko moo may xool waaye yow doo ma xool ci la commencé ko kooku ne ko dañ lay xool force ñun ñëpp ñoo yem dañ lay xool force dañuy xool say poos yaa ngi dégg mu wax ko loolu mu ko waxee loolu nag Pape commencé di fippantoog moom mu ba wax ko ci biir oto bi mu mel ni ku tëdd ci ginnaaw oto bi mu mel ni ku tëdd bi mu tëddee ci ginnaaw oto bi kooku nag jot na koo dóor parce que Pape da doon fippantoog moom mu saawa ko nay Pape fayu xam naa ne fayu bi mu fayu moo ko gën a metti léegi mu commencé di ko dóor ci laa ne ko gannaaw bu ko dóor mu ne ma jugal fii merde bala ma laa def ni ma ko def ma ne ko nga def ko ni nga ko def nga def ma ko mun ma ne ko ndax lan yow yaa ngi gaañ kii nga ne ma ni nga ko def nga may def pour lan léegi mu ne ma soxna si xanaa doo dégg xamoo problème bi nu mu demee jugal fii ma ne ko du ma fi jógee parce que man ak moom ñoo ànd yaa ngi dégg léegi noonu chauffeur bi commencé moom mi ngi doon sauver sax jaas mi ngi ko doon wax xaw ma kalsi xaw ma bàyyi ko mais kooku tamit déggu ko mi ngi def li muy def rek mi ngi ci kaw jaas jànku yaa may dégg léegi ci la meree tëj buntu oto dugal tànku jaas bi fekk benn tànk bi da doon lang si biti mu dugal ko léegi daa tëj buntu oto bi léegi kay wiiri chauffeur bi daal di wiiri dugg ci moom tamit daal di taal oto bi mu daal di génn mel ni ko jëm police comico man ci laa leen topp di daw ma ne ko ban police la mais kenn faalewu ma ci ma jaadi sama yoonu kër yaay dem sama rakk bi ne ko gunge ma ndax jaas da lañ téye waaye dafa mel ni police comico ba lañ aw yoonu police comico daa mel ni côté boobu lañ aw gunge ma dem ba xam lan la ndax man xaw ma lan la parce que ñoom toppeewuñu ko dara xaw ma nu mu demee léegi sama rakk bi ci ne ma mbaa du est-ce que du amuñu problème bu yàgg ma ne ko man xaw ma ci dara ndax ñii maa ngi leen di doog a gis yaa ngi dégg léegi ci laa ànd ak sama rakk dem police comico bi ndekete ñoom dañoo wiiri wàccee ko tali bu xonk léegi ci la ma jaas wooye ne ma foo nekk ma ne ko maa ngi nii dem police comico yow foo nekk mu ne ma bàyyi nañ ma maa ngi tali bu xonk ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma mën ngaa wàññeeku ma wàññeeku dem sama kër yaa toog léegi moom mu diirawaat trop yàggaat trop man ma woo ko ne ko waaye yow foo nekk mu ne ma oto laa jël maa ngi ñëw ma ne ko waaw ba ci kanam tuuti léegi ci la ñëw bi mu ñëwee daan ne ñii de dañ maa sonal bu ñu ma fekk nii la ñuy def toog ci salle bi mel ni ko sëgg man di ko sonn daal sëgg ñàkk tooy xeb ma ne ko waaye yow mbaa sama ne ko waaye yow jaas mbaa dóoruñu la mu ne ko déedéet mu ne ko mbaa sonaluñ la ñii dóor nañ la de jaa mu ne ko kenn dóoru ma waaye xam nga góor moom du ne dóor nañ ma sama yaa topp ko laaj ko sonal ko topp ko mu ne ko meer kenn dóoru ma léegi ba mu sëggee lu yàgg mel ni koy fomp ba di mel ni ko doon jooy daal fomp ba di ci lay génn fekk mi ngi soloon benn pile bu noir mu simi pile bi mu ko simee daane man de damaa ñàkk tooy xëpp ma ne ko kon dema ci biti nga féexlu mu toog ci biti jël ban bi toog ci biti ba mu yàgg mu ne ma jaara ma ne ko mu ne ma kaa ma ñëw mu ne ma lalal ma madlaa bi ma lalal ko madlaa bi léegi fi ma defoon madlaa bi ak moom fi mu toogoon sa bokk ma ne ko kaay nii mënu maa ñëw foofu indi ko fii léegi ci laa ko sësalee foofu madlaa bi mu tëdd bi mu tëddee ne ma man de sama estomac bi day metti génne 250 ne ma jëndal bitel boisson ma ne ko man yor naa weccet mu ne ma jëndal ma rek léegi ma dem jëndal ko ñëw mais bi ma ñëw ama may daaj bitel boisson mi ngi def ay affaire yu garaaw sax commencé di ko def daal ma ne ko yow jaas lan la téemaa dem seen kër waaw mel ni genre ay kiris ak yooyu ma ne ko téemaa dem seen kër jëlal la say garab ndax dama doon gis muy jël ay garab estomac ma ne ko téemaa dem seen kër jëlal la say garab mu naa ne ma est-ce que jar na ko ma ne ko déedéet bàyyi ma dem ci laa wax sama rak bi ne ko gunge ma dem ko ñoom jaas jëlali ko ay garabam ndax instant yi pharmacie yi tëj nañ léegi ci laa ñu fii fëgg seen waa kër ma ànd ak njaaga ma ne ko yow jaas de mi ngi fee bëgg maa jaaxal na ma torop nañ dem nga xool ko ma xam léegi ci lañ ànd dem suñu kër fekk jaas see dugg
mais paa bi nga xam ne am na benn paa boo xam ne fuggoon naa ko avant may ñëw jël si ay garab ma ne ko kaay xoolal ma kii ndax kii mu geste yi muy def jaaxal na ma paa bi xool ko mais paa bi moo ko laajaatee nee na ma yow kii avant ngeen di génn kër gi sax moom sedd na ma ne ko mu ne ma waaw mais man gëmu woon ne jaas dee na xam nga kañ laa ko gëm bi sapeur-pompier ñëwee ba takk ñaari tànk yi laa doog a gëm ne jaas dee na man mais pour man dafa kiris wala dara wala estomac bi moo ko def noonu loolu laa yaakaaroon. d'accord yow bi nga xamante ni yow yaay xaritam ndax après moom wax na la antécédents yi nga xamante ni moom la doon dund ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon dund. non non moom bi mu ñëwee moom waxaatuma dara mais man li ma gis moom door nañ ko ci biir oto bi. mais après ñoom bañ demee man toppuma leen bañ demee damaa daw topp oto bi laaj leen ban police sax faale wuñ ma léegi ci laa jàdd suñu kër. d'accord moom mosul la raconté loo xamante ni dund na ko ak ñoom problème bu paase. nee na moom fu ñu ko fekk noonu lañ koy def fu ñu ko fekk dañ koy indil ay problème di ko ménager. yan genre problème lañ koy indi yan kàddu lañ daan di ci kaw. non daanuñu ko wax dara moom ci lim ma wax daanuñu ko wax dara parce que ñooñu maa ngi leen doon doog a gis jour boobu daanuñu ko wax dara mais nee na daal dañ koy topp di ko sonal daal di ko def ba ci temps yële am na ku ko woo téléphone saaga ko nday ne ko kooku kan la Pape Coulibaly mu ne ko nangam tànn saaga boobu métti woon ma lool ba ma enregistré numéro kooku waaye benn xale lañ gis mun nañoo gis waa ji benn xale lañ gis ma ne ko yow kii dafa yabaate da ngaa waroon dem police même keroog bi ko ñi waxoon ne policier lañ biñ ko defee noonu dama ne ko yow boo xëyee da nga dem police mu ne ma bu ma xëyee dem police ndax ma foogul woon ne sax dina neex deem da ko bett mu ne bu ma xëyee dem police daan na foo kenn kii moom chauffeur bi nee na moom daanul woon jug fii da daan foo woon donc moom ataay fii la ko doon naanee lépp mais kooku maa ngi ko doon doogu gis moom depuis barki démb laa koy soog gis mooy chauffeur bi. chauffeur bi moom moo dem livré boppam. moo dem yóbbu boppam police. chauffeur bi moo yóbbu boppam démb police la ma fekk mais bi ma waxee démb police la ma chauffeur bi police la ma fekk bi ma toogee ak commissaire bi fa la ma fekk mais bi ma waxee ba pare dafa nangu lépp bañ dóor yi ma ne ko dóor yi moo am waxal dëgg parce que yàlla moo la tiim yaa ko yéen a ko dóor kay waxal yéen a ko dóor mais bul nangu lépp bañ dóor yi ndox dóor yi man maa ngi taxaw. léegi ñoom ci arrestation bi ñoom lan moom chauffeur bi lan la wax ne loolu moo taxoon ñu ñëwoon doon ko arrêté. moom chauffeur bi ba léegi moom nettaliwul dara li ma toog nettaliwul dara parce que lu ma wax day d'accord man lu ma wax police ba day d'accord nettaliwul dara. d'accord après ban seede nga mun a def ci ki nga xam ne nag moom mooy Pape. ah yéen seede xanaa seede yu baax rek ndax Pape moom amul benn problème ku ko xam-xam ne nitu jàmm la bañ xamante yàgg na yàggul waaye ku baax la dëgg yàlla ku baax la amul benn problème xol bu rafet la yor bëri jàmm boo bëgg a dee wax dëgg yàlla loolu dalaa mën a seede ci moom mais ñu ko def lii wax dëgg yàlla man mii bett nañ ma ba ci kanamu yàlla barki alxuraan bett nañ ma trop bett nañ ma lool. masa traumatisme d'abord parce que affaire yi traumatisé wu la bi nga demee ba toog sa kër image yi nga doon doxantu bi nga doon def ak Pape bu ñëwee ak liñ ko jot a def est-ce que nekkul dina sonal fu mu toll nii. est-ce que image yi nga mujjee am ci Diaz du la dikk maanaam jàpp ko dugal ko ci biir oto di ko dugg. ah doy na waar di doy na waar trop metti na ma trop naan tamit mais mënu ma ci dara ndax biñ koy doo sama ngi jàpp benn mbaggu gannaaw bi mais dafa fipp naan ma jógel fii wala ñu def la niñ ko def te ñooñu maa ngi leen doo gis xaw ma lan lañ jotee ak moom loolu moom a gën a jaaxal trop. te ban genre oto lañ ko dugal ndax mën nañ xam ndax 4x4 la wala oto yi. genre oto yii la mais moo ëpp oto bi genre particulier yooyu. bu giri ci lañ ko dugal. kon du oto police de du oto police solu ñu tëni te bi ñu wax ak man mi ñoom ñi ngi xeeñ ku nag sàngara. c'est bon.
c'est bon c'est bon pour tout le monde waaw c'est bon baax na. Eh, ban kii nga nekk? Ah?